di indi benn tur woo xam ne xayu xayum la ba tey itam di jàppaat Suxaybidu mooy Umu Musa ndax Suxaybidu mooy jàpp 1106 mooy jàpp Allahu Muhammad boo multiplié par 7 mooy jàppaat tam yaaka naxbudu boo multiplié par 7 moo tax kon xayu xayum la faatiya la Umu Musa la Allahu akbar malikun xayun xayum ni ki loolu lay zikkar mën na ko zikkar ci adadu nafsi bi 1106 ñëpp xam nañ ne Suxaybidu moom siru xaalis la siru bayre la siru farqu la rawatina su fekkee da nga ko jaaree ci tur yi allahu akbar malikun xayun xayum soo ko dee liggéey di nga am wërsëg bu baax a baax a baax